أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk jullit yi ñi daje ci li nga xamante mooy Misbahou TV ñu ngi dellu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene ñëw ci sunu jotaayu saxaaba yi tey ñu nar a gis góor goo xam ni moom mooy ki ñuy dàkkantale awwalu man jahara bil quran baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk biral alquran mu jolli ci kaw toq ci ay nopp doomu aadama kooku mooy ki nga xamante ni moo biral alquran ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam seedeel na ko ne man sarrahu an yaqra alquran rutaban kama nazal fal yaqrahu ala qiraati ibn ummi abd mu ne képp koo xam ni bëgg nga alquran nga jël ko ca na mu tooye xepp comme na mu wàcce mu ne na nga ko jëlee ci ki nga xam ni moom mooy ibn ummi abd te mooy abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu wa arda xale bi ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa nekkoon ku bëgg nekk ci àll di sàmm ay gàtt waaye nekkoon kenn koo xamante ni ci ronu ki nga xamante ni mooy uqbatu ibnu abi al muayt kooku moo nekkoon kilifaam doon ko sàmmloo ay gàtt nit ñi ngi ko doon tuddee ibna ummi abd looloy dàkkantalam waaye turam dëgg mooy abdullah turu baayam mooy mas'ud moo tax ñu koy tuddee abdullah ibn mas'ud xale bi gone la woon goo xam ni dafa dégg xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko déggee ci ba mu nekkee xale bu tuuti ci la dellu ci guddi googu mi ngi ñëwoon ak ay gàttam benn bés mu daal di dem Makka moom Abdullah ibn Mas'ud bi daal di dem déglu ji yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee yonent sallam ne ko yow gone gi ihlib lana min hadhihi shaat ma nutfi'u bihi zama'ana wa nabullu uruqana mu ne ko yow gone gi di sàmm ndax dooñu may soow moo xam ni danañ ci mën a téye sunu bopp ndax mar nañu loolu ànd ak xiif xale bi ne ko laa afal fal ganamu laysat lii wa ana alayha mu'tamanun mu ne ko gàtt yi moom ma ko ndénkaan la dañ may sàmmloo rek amuma dara lu ma ci moom falam yunkirir ar-rajulaani qawlu ba ñu déggee waxam xam nañ li mu wax lu teg lu yenu ci maanaa la ñu ne ko nag ay ca tegtal ñu ci gàtt goo xam ni amul soow amul dara ba mu ko tegtalee gàtt goo xam ni gu ndaw la daanaka tollul sax ci mën a am soow waaye yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wassalaam daal di téye gàtt gi indi ci li nga xamante ni moom mooy fu ñu rattee mu fees dell ak soow foofa nag la Abdullah ibn Mas'ud xam ni kii am na lu mu àndal yàlla sunu borom tabaraka wa taala tàmbalee duggal ci xolu xale bi li nga xamante ni moom mooy woote bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam Abdullah ibn Mas'ud taqoo naag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mboolem luñ ko yónni bi mu nekkee ca Makka ak ba mu toxoo ca Madina yépp mooy Abdullah ibn Mas'ud bi ànd naag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ànd naag moom Abdullah ibn Mas'ud ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam topp ko jëriñoo ci moom
moom gone gi nga xam ni daanaka bokkoon na ci ñi njëkk mokkal alquranul karim ba jamono Omar ibnu Xattaab fi nga xam ni mooy Kuufa moom Abdullah Mas'ud ànd na fa ak yonent bi ànd na fa ak Omar ibnu Xattaab benn bés Abdullah Mas'ud dafa wax ni fa ma zaala yantafi'u wa yusirri anhu hatta aada ila xaalihi summa qaal mu ne benn bés dama ñëw topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu dellu ci wéetaayam ba ma toog ne way xak wallahi ma a'lamu annahu baqiya ahadun min annaas axaqu bi haadha al amru min wa su uhaddisuka an zalik mu ne ko tuskare ñeel na la moom Ablaay mooy yedd boppam nee na xaw ma woon am na kenn ku yeyoo lii ku dugul yow wasta'nafa Umar kalaamahu fa qaal Omar daal di xalaataat ci Ablaay li mu ko wax mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasmaru zaata laylatin inda abi bakrin wa yatafaawadaan fi amri muslimin wa kuntu maahum mu ne benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog nekk ak Aboubacar doon doxantu jamono jooju maa ngi ànd ak ñoom wa kuntu maahum summa xaraja rasula wa xarajna maahu yonent bi génn ñu génn ànd ak moom xaayimun yusalli bil masjid mi ngi julli ci jàq ji lam nattabi'u fa rafa'ata rasulullah sallam yastami'u ilayhi summa altafata ilayna wa qaal mu ne benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di déglu bi muy déglu booba Abdullah ibn Mas'ud mi ngi jàng alquran mu ne man sarrahu an yaqra alquran ratban kama nazala fal yaqrahu ala qiraati ibn ummi abd mu ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg jël alquran ca na mu nekkee set wecc tooy xeb na ko jëlee ci kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Mas'ud summa atba Omar yaqul Omar ne wallahi maa ngi giñ ci yàlla la a'duwanna ala Abdullah ibn Mas'ud wala ubashirannahu bi ta'mini rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu ne dinaa giñ naa ci yàlla dina fexe ba ndokkeel kii nga xam ne mooy Abdullah Mas'ud ala du'aa'ihi ci ñaanam gi fa adawtu ma xëy alayhi ci moom fa bashartuhu ma bégal ko fa wajadtu Aba Bakrin qad sabaqani ilayhi fa basharahu ma fekk Aboubacar bégal na ko ci loolu ma xam ni kii mooy ki nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon ànd ak moom moo tax benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko dama bëgg nga wàcc nga jàngal ma alquran mu ne ko ci yow la alquran wàcc may jàng mu ne ko dama ko bëgg a déggee ci keneen ku dul man Abdullah Mas'ud nee na may jàng alquran ma siggi fekk sikk mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tooy xepp ci ay rongoñ ndax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkoon koo xam ni alquran da ko doon jooyloo keroog man mii la jàngaloo woon ba ay rongoñam daal di tooyal ay sikkimam moom ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kii lenn la ci dund boo xam ni dund gu yaatu la ñu jukki ci lii ndax jotaay bu yemamaay ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñuy jëriñoo li nga xamante ni mooy jaar-jaaru àndandoo yu tedd yi nga xam ni moom la yàlla tànnaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhum ajmain wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa ashabihi ajmain. بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم القرآن